tagbuyek bi saba kenkali ba bumla fek bumla baba nyata nga yor ma jay la cha lam ci lo nek cool je pense que don nga suma yobante je pense que aussi don nga suma yobante khalis li duma bëgg yo ak sey ngeen set ngeen ci def ngeen seddo ko li ngeen ma defal ci dir bu neew bi ki fi nek at yu bari yu def ko xam nga ski kan la han neena la ba tay boy and na nga and ak ay nit yu bax ak sede mënon na yam sama digeenté ak mom lolu du dara sama waref la rek ma def ko wawe kan nga bëgg yow ko nop kan mo lay bëggal jamu dafa metti te xaaliss amul da ngay dem ci xew do yor dara ñune ñew na fi loxoy ne nga dem sollu ñaaw buñ démé di la ka wala bo ñewé sante ñune da ñew pour daane borom xew nit ku bax day am jom kagn ngay nopi kagn man ngay tontu lolu yaa xam la la lay xamal da nga nek ak say nawle ci koñ men mu yow kasse yaay xey suba ba ngon di wax li ngay def momoko nopil bul fatene daaw de sa nawle la ti mu wax jox la nga wax delo secret bo te ci ay ati at ba tay ben mi tay don xale bu goor han suma regle la lo ba sonas ya may kany dama ne nga regle la djuma la djel ma sa gemin bi yow ma ray wayo djel ma sa gemin bi bul dama sama taba nga bul dama sama taba djuma la dama wax luma lay def lan nga bëgg luma yex sa kanté tare don jax na lakew nga zu si boy bi ciepel ni man damay teub gang bi yaw damay genn boy bu ma tachal xana do gor yalla way li lan la ni boy bobu xamna ko bu bax du draper kan mo la jox ni lan du xam nga lañu fekk ci yow bu bax alors kan mo la jox lolu yow lay waxal kan mo la jox ni ay sonna si neena la li ken joxu eh yow la ni waxal gaan jox gaan jaan eh teel sa lamagne nga wax do xam nga bu baax li ni fekk ci yow non oh non kay sa ni sa ni gaan jaan la fi da bay bañ mu rax de ha kay rek lay ulu ma lolou ñewal rek yow wa yow ragalo ko me man ñima ñumako eh ñewal wa ñumako eh li ngay akke sa moro pi sin de ah bu la denké dara nga nek ndaw da nga ci gëna koor koor bayyi ci sa xel bu baax ndax amna ñoo xamni tay ji buñu sañu li nga am tay ñu am ko surka bi lay ko lay surka